ñëw mu faj aajaati. sëñ Diop ndaw ñi noo ngi daw espoir amatul waaye yaakaar naa de yàlla sunu borom am na lu mu nu bàyyil mooy alxuraanu karim tey jii sëñ Babacar ku dem ba jaaxle wala sa buntu war sa tëju. loo nuy baaxee tey jii nga xam ni ñun chaque suba ñun ndaw ñi daan ko mën a jàng. sunu wërsëg sunuy buntu wërsëg mën ibbeeku mën yaatu jóg. waaw boo xoolee faydatu fatxu risqi bokk na ci liy jariñ nit ki ci wàllu wërsëgam muy def yaa baasutu yaa waaso waaw yaa baasutu yaa waaso da koy def chaque jour benn yoon yaa baasitu yaa waasiwu mi amara mooy téeméer yoon mooy 100 fois daal kulli yawmin min asbaabi tasxilu rizq maanaam dafay yaatal buntu wërsëg day ubbi wërsëg day maye wërsëg loolu nag ki ko wax mooy alhabib omar ibnu ahmad ibnu musayd mu ngi ko jëlee ci majmu kalaam téere boobu la ko jëlee boo xoolee nee na moom loolu képp ko xam ne yaa ngi koy def téeméer rek la ci wax waaw yaa baasutu yaa waasiwu nee na lu ñu jarabul ay miraaran maanaam loo xam ne nit ki maanaam da ko def ba gis ci résultat ci wàllu wërsëg mu door ko joxe ba tey itam nit ki saxoo di def sootul waaxa benn yoon suba benn yoon ngoon mu sabaan wa masa mu jàng sootul waaxa ba mu jeex isa waxaatil waaxa ba mu àgg suñu borom dana ko may wërsëg waaw insha allah ba tey itam kii def subhanallah ba bihamdi subhanallah azim astafurlah bayna fajari wa subhi diggante fi ñu jullee fajar ak fi ñu jullee suba diggante ñaari julli yooyu mu toog def subhanallah wa bihamdi subhanallah azim astafurlah 100 suñu borom dana ko may wërsëg bu yaatu loolu moom yonent bi moo ko jàngale waaw bu ko defee ndaw ñi nañ boole ñaan ak liggéey te bañ a yàq ndax boo xoolee Sénégal li fi nekk ci programme moo bëri événement bu ñëw nit ki bëgg a jël dama économie woon yëpp waral da nga xam ne moom la dencoon war ci liggéey mu yemoon ak ci programme boobu su paree retourné waat à zéro da ngay xool tey ñi gën a am ci Sénégal parfois bu seen jabar amee doom sax ci clinique bi lañ koy ngéntee kii tudd mooy nekk ak bàjjonu xale bi comprendre nga ak ay mbokk xale bi sax lu weesu yaayu maamum liir bi du fa nekk nga gis fii ki nga xam ne loxoom jotul ginnaawam buy ngénte yaayam da ciy sonn moom mu sonn ci comprendre nga waaw bâche koñ ba koñ bu paree la mu yàq si ngénte da nekk ay millions te pourtant millions yooyu tey mënoon na koo jël tudd doomam fexe moom loolu mu fexe ut ci terrain ëllëg si bu doomam juddoo fekk na baayam amoon na kër gu mu ko dugal. macha allah Diop am na solo Diop jërëjëf. waaw. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.